tey dama leen bëgg a defal formation ci café café boo ko bëggee tàngal muy café bu neex xam ngeen ne segg gi moom lañ mujj segg boo ñëwaatee rek raxas segg gi noonu mu sedd nga sotti ci café gi mën ngaa am café waaye mën naa bañ a neex xam ngeen ne li ci bëree bëri jigéen ñi bu ñuy tàngal café léegi dañoo tàyyeel au lieu ñu bàyyi ndox mi ba mu bax nii jëlal fii maanaam café boo koy tàngal ndox mi wërta tàng jër rek nga segg déedéet dangaa war a bàyyi ba mu bax parce que seggit bi ndox mi day tàng jër mooy tax mu ñoral ko ba bu duggee ci biir nga am café bu sell bu set xoolal fii kii bi bi ñu ko mujjee raxas moo nekk nii day mel lu xaw a kii léegi nag day mel ne lu tànqaat ci ndox mi nga xam ne doon na bax jaarale ko ci pour nga am café bu set nag laa wax café bu set daa xam ne mboolem la ci xaw na taq sax day jëla ñaar nga wëlbatiwaat ko nii pour nga am café goo xam ne waaw wëlbatiwaat ko ba tey dana la permettre nga mën a am café bu set boo xam ne bu yéeme ci ndox mi baax nga koy tànk segg nga segge woon démb rek boo raxasaatee ndox mu sedd bi jaarale ko ci mën naa am doo am café gi nga bëgg dëgg waaw kay voilà yéen ñi dañoo tayal ñi ci bëree bëri daanaka duñ segg café te fekk na baax na day tàng rek ñu daal di voilà dafa am aw yoon gis nga café it li ngay xam mooy booy segg comme xoolal nii dal nii mu mel ne lu fuur nii mel ne lu fuur saa boo demee ba gis ne maanaam amatu ci rek xamal ne sàppi boo demee ba am xam ne gis ne amatu ci comme nii mel ne lu fuur nii voilà waaye nii nag mooy yoon boo ko defee da nga am café bu set bu neex gu mucc ayib café waroo segg te baxut seggu gi waroo caa gëj démb ñëwaat rek raxas ko ci ndox mu sedd segg noonu déedéet jaarale ci ndox mu tàng ba li ci xaw na takk sax dañ bu ko defee boo ko seggee nga bañ ko comme def ni tànk rek def ci ñëwaat tànk def déedéet danga koy tànk may ko battement tuuti ba mu kii nga tànkaat voilà moo tax da ngay am café goo xam ne bu mucc ayib lay doon nii rek mooy yoon wi ok gis nga noonu muy def nii day dema dem ba mujj nag boo ci sottee dootoo ci gis lu mel ne fuuti ba nga xam ne sàppi nga wassalaamu aleykum wa rahmatullahi